auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñu dikk di àndaat ak yéen naafile yi nga xam ne ñu ngi koy joxe bés bu nekk ci weeru koor gi tey di guddug fukkeel ak ñett waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñu wax si benn xadis ne ittaqillaha haysuma kunta wa atbail xasanata say'a tamhuha wa xaaliqu naasa bi xuluqil xasan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñu dëkk ci xadis bii ne na nga ragal yàlla foo mënti nekk waaye nag bépp jëf ju ñaaw day cay teg jëf ju rafet ndax jëf ju rafet ji nga xam moom ngay teg ci kaw jëf ju ñaaw ji moom moo koy effacé te ngay dund ak nit ñi ci jikko ju rafet wa xaaliqu naas bi xuluqil xasan kon mbokk yi képp ku dib jullit war na yóbbuloo wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne moom la ñuy dënk ci hadis bi kon tey di guddi fukkeel ak ñett ñu wax ne képp ku ci julli ñaari rakan bu ci nekk gannaaw fatiha qul huwa allahu ahad juróomi yoon dees na ko ca tabaxal njënd lu rëy ci aljanna njënd loo xam ne dana am juróom-ñaari néeg yoo xam ne lépp wurus lay doon néeg bu ci nekk dana am junne lal bu ci nekk soxna dana ca nekk te dees na ko ca bindal tiyaabay ku woor ñaar fukki at ak ku julli junne rakan kon mbokk yi naafila bés baa ngoog ñaan suñu borom mu nangul leen nangul ñu barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wassalaamu aleykum wa rahmatullah